asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahmed Cissé ndax yow war ngaa wax ci yoonu murit maanaam ndax ku nu fa doyloo nga, ku fa bokk nga, ku nu fa délégué dara nga, ndax yow maanaam war ngaa wax ci yoonu murit. Gis naa sorte yi day bari lool diggante li fi xewoon ci kàddu si Moustapha Diop bi ak gis-gis ci mbokk yi doon gis génn nga ci jëm ci soosale njabootu lislaam gi. Da ngeen di saisir ay opportunité daal, ay utkati àddina ngeen wax ca la nga cay wax jéem cee tagg Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moom yooyu sax du ay yitteem, ay gën lente nii maa raw fii wala yooyu. mooy kenn ku ne wet gu baax goo nekk rek Sëñ Tuubaa nga ci nekkal. kon su jógee nga def vidéo ci Soxna Baali di jaay éloquence te wax ju neex, di def lu ñu mel ay xasal ak yooyu. maanaam man sama nattukaay mooy rëbbkatu àddina rek la ñu li nga fooxoon ni bëggoo yàlla ba wax ci lu kenn mënta jaaraat, bëgg a teqale yàlla ak yonent bi wax ci li nga ci waxoon ba xam ne ay tooxi doon rek ci nga nekk. te man samay nattukaay bu dee bëgg ngaa yàgg États-Unis googu sax États-Unis googu bu dee bëgg nga faa yàgg ndax am nga fa jàmm, bàyyil murit gi moom bàyyil murit gi. loolu nag du waxi kenn, waxi donga bii rek la. man donga bii mooy su dee bëgg nga am jàmm génnal ci murit gi bu baax a baax, tegi ci saw làmmiñ. yow doo royukaay ci murit gi, xamoo Sëñ Tuubaa, jàngoo ko. tey ñun fii ci murit gi yow ni ngay def say sëriñ di leen ko wax, ñun loolu jomm nañ ko. ñun duñ xool ay bi kenn, rawat na ab sëriñ. soxna si ngay tudd di wax naan ban ko sànnee ci mbalit ma mooy kii Sëñ Tuubaa, ngëneeli Sëñ Tuubaa. ndax Cheikh Ibra mooy mbalit Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra du mbalitum Sëñ Tuubaa, ak muritam la. murit Sëñ Tuubaa amul mbalit. ku mel ni nga war a mel kenn du la sànni ci mbalit mi. dellusiwaat nag di wax ay soxna su borom këram gërëm ak wax ko yooyu yaa ngi dugg ci biir kër ak biir néeg. loolu du jug ci àddina comme ñax gërëm sa soxna su la defal aw yow. te soxna su ne war naa góorgóorlu ci borom këram. yaakaar naa itam ñooñu boo doon lim duñ fi benn, duñ fi ñaar, duñ fi ñett, duñ fi juróom, duñ fi fukk ci ñoo xam ne seeni borom kër gërëm na leen. réglé rek murit gi moom yaa ngi ci tàmbalee bari kàddu te yow kenn wax la wula ci. c'est nekkal ci yooyu ngay jaay rek xuma ne ngay jaay nangam ay tur yoo xam ne ko tudd jàppaan. li la àddina seereel itam rafetul. du ma xam sax ba xam dëgg la wala dëgg, waaye rafetul. soxna su naan yaa ko def nii, yow tam sa jëmmi bopp ngay wax, ndax tuuma moom nee nañ bu jigee fenn kenn du ko gëm. waaye ku taxaw ne maani waaye nangam jigéen ñi sénégalais yi nangam di wax yu bon yoo xam ne yow nee nga da nga koo def, man dama laa jàppe ko alko. kon yow say wax jàpp ma ni dina war a tekki dara ci murit gi, ci ko xam dara. képp ku fi ñëw nag ci ñi xam àddina wala ñu jàng histoire xam nañ ni bari na kilifa goo xam ne su ñëwee ngir yeesal àddina kii na dana dajeeg ku ko bëgg a yàqal la muy def. waaye Sëñ Muntaxaa day xam na bu baax kuy yàq ak kuy defar. loolu nee nga mere nga ñi informé Sëñ Muntaxaa ci mbiri soxna soosu, ndax ñoo ko informé noo xam ne moo tax sëñ bi waxee ci ni mu ci wax. te am na ñu ne ci biir yoon yi di def lu pire, lu gën a bon, te ñooñu waxuñu ko sëñ bi. naan moom daal di wax daal, di wax ay wax yoo xam ne di waxi dara. mooy yow même soo waxee dëgg sax man du ma ko gëm, maanaam du ma yéem. boo waxoon dëgg du ma yéem, ndax islam a njëkkee loolu. islam am na loo xam ne ku ko xas ba def même boo waxtee dëgg du ko gëm. fi mu toll nit su moyoon
su xasee ba mooy ci jigéen ba mu ami seere moom dootul doy seere ci tuumaal kenn ci ak mooy moom alxuraan nee na bu kenn nangooti moom seedeel niki noonu nit ku sàcc ban waral ci yow yenn atte yi wala daal ku diine teg ci yow yenn atte yi dootoo doy diine mboolem ku maanduwul faalewu la mboolem kuy ab faasix diine du basé wu sa dara man loolu laa la jàppee gisaguma fenn nga taxaw jéem a tuub jaar nga fi ay jaar-jaar yoo xam ne wax yàlla ba biñ fiy génn nii yaakaar naa ay plainte collectif moo tax nga génn nekk foofu di def ay live yoo xam ne bokk na ci sax jéem a détruire yoonu murid ndax fii nga fi waajal ngeen dalal kilifa goo xam si dafa wax ni Sëñ Tuubaa ay maamam Espagne lañu jóge ba wax ni ñetteelu maam Sëñ Tuubaa xaw ma ñaareel muy Sëñ Abibu Mbàkke Elmeria la kii Elmeria la dëkk te xale yooyu yëpp ay yàq la waaye murid gi de yàlla xam na ne di ngeen ci def ndànk murid gi yéen ci chroniqueurs yi ak yéen waxkatu lu ñaaw yi ak rëbbkati àddina yi nga xam ne moom tey gis nga fi ay influenceur yoo xam si ay tiktokeur lañu ak yooyu ku bëgg a utiliser murid gi rek wala mu bëgg fi am place wala ñuy wax di la seet naan jàmbaar la ak diw moo ko baax moo ma jox xaru yi ak moo ma jox nag wi àddina moom ku koy rëbb doo noppal moom ndax moom mayewul boppam noonu àddina du xale kenn koo fi gis rek àddinaa ko mag te itam du fàqeer koo fi gis àddinaa ko ëppale boo dajale woon nit ñëpp àddinaa leen ëppale jamono yi ñuy dund ñëpp boo boole woon seen moomeel àddinaa leen ëppale ndax denc na junni at ñi war a ñëw seen am-am àddina denc na ko te ñi leen fi jiitu woon alxuraan di wax ne ñoo leen ëppoon doole dundalee suuf noo xam ne mënoo leen ko woon ñooñu lañ yoroon àddinaa leen ko joxoon te taxul mu jeexal ma àddina kon du fàqiru kenn ba tey itam amul benn hôpital booy dem fekk ko fa moom àddina du wopp du gëmmentu du nelaw du sonn tànk yi du damm ay bëñam du màggat bët yi du naqari kon noon bu doy waar la moo tax nag mayul kenn boppam kuy rëbb àddina doon noppal am na ci ay taalibe yoo xam si su politique bi dikkee nga gis leen ci su làmb ja dikkee nga gis leen ci su soirée ak diapason yi tàmbulee nga gis leen ci lu jug rek ñu am nañ ca kàddu di cunguli ca ngañ waaye Sëñ Tuubaa la kenn mënta nax moom ab taalibe bu mel na mu war a mel day yomba xam ne yow doo ab taalibe te sax xamadi tax na nga sibiir yoo xam ci ba léegi mu ci internet say sët sax nañ ko gis kàddu yu ñaaw ba ma tëddee jigéen ja def naa nii xale yu ndaw dajji kate patame wala damay rendi jéggi sama nangam buri bi nangam yooyu rek yow kon doo modèle buy war a wax ci yoonu murid ndax melawu seexlu yow ni def itam mooy mbalit moom nga jàpp ni ku fa nekk mu ngi ci sëñ bi yow fa ngay jëm rek doo amoo solo barastiku geeg jëm gee dugg ci biir yoon week xool kii ak sa live yi ngay def nga xam ne ngir dajji diine la di seet ñi nga xam ne ay rëbbkati àddina lañ oustaz yi nga xam ne ay rëbbkati àddina lañ di leen fa dalal ñuy weddi mbëggalum bàmmeel rek lu ne ñu weddi ko mel na allazina yuminuuna bil ghaybi ñoom da leen a yiiru ñoom lu nekk ñu koy def sa live yi ba xam luy jëmee réew mi kanam la wala lu koy delloo ginnaaw ga xam nga ni live yi sax yuy delloo réew mi ginnaaw la waaye ña am jot di ko seetaan ak yooyu du xool àddina nag moom kenn ku ne feex nga ngir def li la neex moom waaye Cheikh Ahmadou Mountakha moom ak murid ni ma ko yàggee wax rek gars yi du lu état di lem di def ci poche benn état mënta lem murid bi def ko ci poche amul benn influenceur bu mën a lem murid yi def ci poche wala nga saxal ci dara murid gaa ngi dox da ngeen waroon xool jamono yi ni njabootu Cheikh Ibrahima mel ci xarit tabaski yi nii jébbule ak murid gi xool université bi la fa nekk ci ab liggéey xool biti réew la fa nekk ci ay liggéey xool complexe yi nii tabaxal Sëñ Tuubaa Gabon ak France ak fu ne ngeen xam ni seen wax yi yëngalul murid gi yii nag ñi nga xam ni ay xol yu naqar yi la ñu am di jam murid gi fu ne ñooyam murid gi li ko wër lépp ay obstacle la waaye dara dañuy sonn bàyyi rek yow mi nag ku mel na yow moom man du ma nangu muy am place ci murid gi sax ba ciy wax man loolu du ma ko nangu man ndax man xam naa la vidéo yi ma defoon ci yow mu ngi fi man mi di wax ak yow nag Moustapha Guèye laa tudd dëkk Thiès doo tus doo nit ku baax maanaam doo tànneef bàyyil murid gi
waaw